alhaji Cheikh Mbacké borom Touba Seriala Muhammadu Baab Cheikh Bamba di Serigne Mbacké Madina jara yaakaar Seydina Cheikh Bamba Seriala Muhammadu fi ba bayti la Serigne Mbacké soxna Lo yaakaar fi Seydina Seriala Muhammadu borom Touba jara yaakaar alhamdulillah laqil mubin ma gawdani ala kitab al-muktabir ma jami jal maka ahmad rabbi yal azim amdan kaseeran la yarim musalliyan ala al-karim qala jal maka adrizal asir majid مسلما على الله بك الكريم جل سكرت اسغسني ساخر مثل في العلن نو وفك جل لوخت بدايه يا وكذل اغلى يا ربنا يا ربنا ربنا الكزينا في المنتقى شعبان بالمصطفى نسيت رام له سلام وسلام ما امتدى كلها ربط من شعبان بسري على من انجهل خبر وجودنا وليس لنا وحبيب جل ما كسري على من جهل خير النبي إن أبو ددا فتني وعزمي رضا ورحمة من أبدي sëñ Baye Dame Seck yal na yàlla guddal fan wi te wéral cër yi bi barakati Xaadimu Rasuul kon sëriñ yàq saa bismillah bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet wala kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc